Thank you.
man ma may waxone ni na fi ñew ñew no dudu mana mor sante naka tojangé no dudu mor sante tojangé tojangé waaw ahadi waaw yamal ci tojangé di rek lu do non say tank almamé waxone ni na fi ñew ah ok almamé mo la fi yeba waaw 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 d'accord attends mo o sama jëkkeur papa chéri yeen mom ci kuri ngeen di pa oui ani ko chukki di ngene kawiu sey ale ni na santwa jaay la to jaagi trezo oui je t'aime oui ki lañu ki don bolé alma mi ki la don wax alek wax nga ak mom ah non non moy hankay da nga wara wax ak mom kéro bama la takki def la soxna andi la ci kër gi fi la la jang ligé bi yépp. Donc suma fi nekul war nga fe meun la yitté amé tamit papa yaangi fi nak nga def nak nga bëgg mo wax ak mo non na fe baña nekit amé yaangi fi d'accord seigne bi hein du mort la waaw mort tojangé ma lolou la ma wax waaw waaw voilà almami téléphoné na ma waaw wax na ma say wax waaw ndax man mané ko won dama soxla kenen ko la jappal ci liggéey waaw néna ma yitt def nga ay test te réussir nga test yi waaw du deug ndax néna mbéj nga jaay katu goro bu nek feulé lolou ko amul fi du ko def néna ma biral nga bañ ata sunu lolou ko amul fi du ko def yoy yop ak yenen sax ak yenen kay kay fit ma raw fit kay kon ñu dugg ci mbir amul jadd jadd han bokk ci muy ma amul jadd jadd ñu lu ñu def dañ ko ñem buñ ko wiri wiri waaw wax dang koy ñem muy leer waaw bo déggé lu la ci jaaxal nga genn dem police lolou sori na di mousa ndjay ba ñu jox dafa yaak sori na ya fay dess ak dama lay wax rek sama liggéey bi dal amul réseau Yamba ngay jay takra bousina oplo wo ba pare nga wax jay may go batman woy ma hein ba ci djibou ko mo dem way pour ma non dede dede ma dem ma dem mom li rek mu ko wax nangou rek wala wala bay dañu dire wax la lu leer lu gëna dé waaw ganja ngay jay shimakali yamba yoy yep yep ben tour la rek ah yoy yep apprendre rek ou alesser moy lan nangou wala bañ way fouf yep agalou way wax day rafet rek ñu rafetal non ci digg bi rek liggey bi lool la yam ba rek lañ la wax ha ha ba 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 nangou nga wa ci wa nangou na nangou nga jaay yamba wa nangou na kay kon mën nañ ci dugg xam nga nokoy jaay sama soxna si day defar tiagri gu bari def ko ci ay mbous wa def ko ci glacier bi waaw ci soufu glacier bi waaw soufu tiakri yi yamba bi lañ fay def ci xol dañ koy def ci laxas ko def ko ci mbous tiakri def ko ci souf ko ñew ne la jaay ma tiakri jox la fukki deureum nga jaay ko mbous tiakri amna ay client yu nga xamne ñun dañoo am langage bu ñuy japp suñu digënté ak ñoom manam bu ñewé ne la giritia xamal la waxu la tiakri yamba lay laaj dañ la jox 1000 francs nga jox ko yamba mais attention bu le jawale tiagri bi ak ki ak gritia bi ñaari témèr ak fukki dara wuté nañu kon nga heureux wuté nañu wa légui dama léni laaj ki fi ñëkkon na nek di fi jaay mom anamu yi koku dem na italie yag na ah italie ma dem ci bokk hein mi am mi espagne légui ah c'est bien ça wuté na kéro na mi espagne oh ok yu ko mako won def ci li la ko amé wa mané légui buma demone ba ñu ma napus wa legui lu may def kumay genn ci ci lool na ci lool lolu moy la bama amé fukki néna buñ ko jaxé ku koy genn moy mu ñune ma nga pouc wa da nga dégg wa bama amé fukki at ak juroom wa la ci dugg def na ci fukki at ak juroom kën tejuma ci dekk la sama soxna si yit wa même chose wa bu ragal dara dekk la ño lay aral nangou na ba ca dess moy wa 8h suba ngay xey wa wacc 22h moy 10h ci goudi ah waaw waaw mama 10h ci goudi ndax dafa am client yo xamni goudi gi lañu ñew di jël ci gritia gi waaw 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 motax 22h ngay wacc lek bek naan bepp nak payor gi waaw voilà bo liggéey 100 000 francs ya mom 50 000 mom 50 000 so liggéey 1 million ya mom 500 000 ñu mom 500 000 waaw c'est bon clair na nay ah bon bon neexna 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 merci monsieur Ndiaye kan ngay commencé merci ci pou len neex rek sa yu len sobe ma tam man nga commencé tay waaw dess na dess na mo ah to da nge bienvenue fala ci nek rousse la day deuguer nak bu ma rousse bu ma rak ñun patron yo xamni amuñu problème la ok deug la xolal ay rasta lanu
bu ra na dara du ngeen ma may fukki deeram yu ma passé car dafa melni yoron na fi joxo 10 000 rek bay fukki ba ayo loy dozé ni ama joxo ñaar jund nga pass ngay dozé nan fukki rek bu amé ñaar jund dozé merci ba ñu sa jaay pass ñu jëf dila jëf kon mor waaw kon déggo rek dila jëf ma ngi def kon ba ci kanam so ñe fet ñu défar lépp wuy ma li rek na la andal nopi sen doomi garab yi nak ñor nañu du ngeen leen wit non yi ay décor la rek non yi ay décor la dara def way ma ngi dem ok orba allez ciao wuy ma go digé nak ay lu né ñu jël ko rek diko tek sama der bi rek di yak sama der rek deg na ko mu naan jabar ci da ragal ay mous té mous mu mag mi jour na té lay nit di gis lu mu mësta ci o sangu bi lay jëp digen bi la wax yam moy bo digen bi man wala yam a gor digen ah waxal man yaw koy kanya am kanya gi yaw kanya kanya waw kanya waw kanya a kiy kanya gi ah wala yaw ah ko yaw man wa kuy dem mbi dem waw dem leg xam nga lo beug day wax man may dem ya man may dem day wax lolou leg bule waxal lolou man nga dem dogal hey kibitele Jalan. Pa wuy ma legui nak sa way yexna problème mouss yi la bëgg mu dañ fi nenañ ma safara nga fi defa tout sen xolo be xex bi wax nañ ma lepp yoy la bëgg nak mu jeex waw tay na jeex waw kan ngay waxal ma yeen ñep bo wax ak man ma soppati le janax wala kanya wa mous pas chien rek dañuy waxtaan dañuy waxtaan
dañuy waxtan muy mané bay li nadak mi ngi jamm da la bëgg bang waaw jamm jamm rek la bëgg de jamm rek yenn xol da ngeen di nek ben ma ngeen ñepp ngeen genn kër gi fofu la yow kan guri nak am kam de waaw jexna ci ñu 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 digit nit la nga xamul xamugo biri xam xam ñu xam elen la wa yow do genn douce bi wa parmi mo ngay wax boy gennal wa yow ngay melna mbot ni rek ba nga xatu douce lol wa di bari ma parmi ni la gennal wa nga paré ngay di jinn mor douce bi du kenn ku dul yow bis bi dañ kay soxla ni nga soxla non la ko nit ñi di soxla nga paré ay ki na ay dama duggu dé wa yow lan xamana gis nga douce dama nek ci douce nga nga ñu yuxu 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 bo ci nek da ngay xamne ñeneen yi teewon nañ ko topri fele way yow yow yang kay jinn mor yow la dé mor légui am ci duggal liggé duggal la nga def yow waye ba mu démé ba tay gi ñak gis la nga def yow wa yow wa duggal rek nga damay saw rek nga Je suis là. Waaw waaw teel pain cheng chi gut yesh pain cheng chi ki ay angale la ki mono ko jang ki bo don def mitay do ko jang Nema ci angale la ko bind waye dama la koy tek ci wolof bëgg na la dé bëgg waaw xaw ya yeey dé ndax yeen xam nga amul rek ñen xam bëgg na la rek han néna nga tok ci sa poji nday ni nga mi ngi ni bind nako ci angale mi ngi ni pocho wa poj mi ngi ni di demande buma defon ci benn société waaw ma dafa ne nak réponse mo ñew ni nga may wax wax ay bëggante ak yu société la bind bataxal bi société mi nga bëggante la bind bataxal bi société day nit société do nit xam ba nga xamé ni mëno li loro won jël sama lettre diko xol yow bëggante wax ku tuddu société way société day nit société do nit lu ko ni f nit da mo bind la bataxal société do nit ay dimbalé mak sa verre yi bon demal ngay xootal xootalé non xal ba société du nek ni deng way yow ki ni lar bi nga doon chep fexel ba société du nek nit fexé ko rek xamuñu tous jangulen jongulen ken jongalulen ken jangalulen ngeen nek ci dëkk bi di xootal xootal yi way rek ñu balen ci non dëkk bi dafa toj janguñu ah xol ko wa joxal koku mu liral la waaw kay joxal koku mu jangal lako jox ko xaarama ñew Thank you.
gawna ya fay ah wa dana def ça va waaw dañ non laaj ndax ki amna quoi chaka chaka apa da wax nan ci ba dinga nek quand même ah wacc da dano ci gëna gaw amna amna yu grand ah mais fi menu bi lan la mané bi amna bu 2000 amna bu 5000 2500 francs lek bu 1000 francs bi ngay kay jox moy tolok mom eh bul ma togn deng lo may xébé jox ma ci catégorie yu mag ci wouran jang contemporain di la bëgg nga jox ma jox ma ci yu 10000 wala 5000 lo may xébé man nonu la ñëmé mais padre ce physique ni def sa waj lim la wax eh dañé né jaay may jënd jox ma bu 10000 ba bu 5000 amna lé xaaral ma ñu oui ma Oui, ma, oui, ma. Beuk di kenn du fi ñew beuk la waye lima yëk ci sama yaram mako xam dama gëjël nak ah waye lima yëk sama yaram wi man rek mu muñ ba bu munu mako mu nekkale ma ak ñom rek ma defante ak ñom ba mu sax waaw damay defante ba mu bax waaw mën nga ñew xaar sa tour ha bu ñaata sama tour waaw sa tour ah sama tour waaw bu ñaata la jël nes ba bu 10000 nga wax dox ko 10000 dedet ah yow lay ar ah li lan la C'est très important nak baxna ci ndax febar yi dañu bari teye ko rek mom dina la wax nang kay solé nama koy defandiko sa kanam sama kanam ni dede sa sakka da nga kay def mo non nga ma bay ma lekkelo ak ñom dede ëpp na def jangoro na ciokku nak de jangoro da bari man bo duggé sax fam bi dina la wax nak ah dem ci biir waaw yow do ñew ala do laal mukk yitté wo mako soru nga ñey de 10000 isa way amna nak nu fanana wax ko kenn wa ni ma xet mo mo romi ko jamu de mort bëgg woon ni de ah yow ya ma indi fi dedet ya ma fi indi mo la ka ñama fi indi way yow nekk na ñu mel ne ngi ci sunu reew ya fi ba bu 1000 francs bi dem ci 10000 bi o dias la bëgg ñaan président de la république ñeeko la ke ñu melni dañ leen di tecc te mo fi joggé police la dem ñu dama leen di bolé ki fam bi ni ma def jula ñu dem fam bi man nga bëgg duga de mukk yëkati ba yëkati ma may ma loxo may ma loxo ba ngay ñew da nga disone way da nga gëna dis de mor té nga ñu tax tambali waat benen muñu la ka ci am solo ak deugul fit waaw wax nak man bol bi rek la xamone ki ma almami jox neena carte da carte won nan mo fuñ koy rofé boko rofé ni def ci telephone kum posé ko rek ku nek ak sa ki wu bop la nak xaliss bi dina refoulé waaw wala ni nak néna na ci jël ñaar fukki jooni 100000 ni koy genc ni naani mom alalam yépp fa la né ma soxla 100000 té monsieur ñaay mom fu toni ñëmé wu mako lepp 100000 ar lo tax addu dafa soxor ñi jox seen jabaaji jital leen wallahi limay xalaat yépp moy ag rek hmm ba maye taxu la mu reey ci dëkk waaw waaw mort action ma indi sama alal rek maye fa taxu la mu reey nan ratakhun tung sa njap sa hi sang sa hi tang mi lay fop la ko jop nepati de jabat an ni ratakhun tung chay
tan mak sa xoot ak sa xoot ak meuy billahi tet li fokay almami mu ndaw almami mu ndaw almami almami mu ndaw kay duma samo do mi baye den bayma bayuma may samo man samo lam la bu sami gay dina gay na gi masam kay bu amate ma tok sa lo bon de wima loy bu ko do taw si lan la bu meneni onate bu mu ñew wakam ba lan la setal li mu ma sami la yob sama fit mais il faut dedet ken du fay non yob ma sama fit na joy wa dama sa ko ni dama benen yone te na isa mu ndaw ñew isa man isa mu ndaw mu ma di waye ki bu mu ñew ki du fi ñew vacances nga kay perturber ni quand même day fo li la ci ragal tan na ma de yi tan na ma dafa fekk ci yeneen xalaat dama bëggu ñu dem keur ardo tu sais depuis grand dem ba tay demu ñu fa deux fois lu xalé bi dafa soas hein non day fo day kaf ki xamul ki mën na ray ki assassin la dedet bu wax lolu dugal ñu dem di bu ma won kanamu ki ma wuy ma dama bëggu ñu dem keur ardo tu sais depuis saway dem voyage ba tay deux fois lañ fa dem té toguñu fa tay dama bëgg ñu dem jël suñu temps dem tok fanan ataya waaw nañ dem hein nañ dem et puis alma mu ndaw nañ ko jëlal bonbon dédét bu mu ñëw té wakan sax na isa ñëw fa mu pikiru da ka mat waaw gone fo nit fo do ci yaram mu marqué waye tato bo té né ñap bi neuf ndax du tok day dox rek papa chéri ma ngi woy kay papa woy way gennal neeg bi dafa tang yow ni nga beugé neeg da am lumay sét rek loy sét ma reul ci bagage ba ma ñëw bi rek ma ngi woon wala gis na ko mo ngi nga boy da nga xamul lu xew rek ay mbir la way mo dimbali ma mu naan ay mbir ah li nga naan dimbali ma li lu doon ni tapé taw yu bari yi yo gis nga baye sa yi ngay def waye lu la ak taw bi bari ni lu doon ni ki ay mbir la mbiru la yo ki bama joge ci toxe do na ñuma newon xam nga yo expliquer na la ba joge Espagne dañu dem États-Unis wa moy problème ba mala problème expliquer rek waja newon day ba deal ba ñam ko gaay nako du meuna ne hmm ma joge fa dem Malaysie yi kon ak ja nga ba Malaysie wa du mala meuna wax yépp ndax dang may téré yaangi deg fekk fa mère bo xamni dal marde yims xam xam gi mu yott yegg na dayo mer ba nak ñaaw gi mu ñaaw man munuma la wax nu mel xërem lay def xërem xërem lay def xërem na mom dal tek na lu mot ay fan wëru jooni sondel di tal di wax xawma lum dom lak xawma luma lak lumu gennel ma li dama gis nga li boko takke ken dula gis ha yeur nga tam lu mu wax nga re do ma re sa yefi dof te yow bayil wax yefi dof yow xam nga ni deal gi ñu nek pendant des années bu don neen dongu la xam nga ne kon police neena la salam waye tak te duñ la gis wa yow mani bu de lol la kay werante ko xante ki tubay kay bané boy yow ma lay gis di dama ko sérégul mu sérégul mako ani ma yaangi tok sa bobé man ma la gissa yow gissoma xam nga ne sa wet la tok yaangi deg sama bat mais mëno ma tek bet mënul ma ngi lay gis de papa séré nako mënul ne papa ma ngi lay gis bu de yaang may gis pesma a de papa nak duma la mbecc ma ngi lay gis na kay ding ma mbecc diga deugur fi rek di ñame yalla di allah la gulbe ti wax diga ñot di nan yaang may gis pesma papa ma mbecc la mbecc ma e ma ngi lay gis nga ne gis suba la legi gis na la sa yefi dof yi nga gem boko de fat ki leg ñu ray la ci mbecc nga deug ki du man ndake ndeke dama man xam nga dama denkaane man neewuma fi yep guuy ga lañu gusul ndax guuy ga moy cheikh ngay fuñ tol ni ci ba da nga def dof bu bes ma yegudi ki mor la koy jox
gis nga mort nga baña duggal mort man mbaj na la te gis na la be neena la man du man fiñ tol sama jëm fi nek rek way sama xol bi sama lepp ma nga ci guuy ga guuy ga lañu gisul jamono ji wa baxna ki mort akoy jox te nga baña duggal mort way li deewut mi li deug la li amul ci xaan yi wit te jël sa li man ci 500 000 la ko jindi kon de sanni nga say 500 000 mi li ba nga yo crédit yo nak yo nak wol mort ak almami neela soxla na len lo len doy ba jamna li mbir mi damay tirage plouf plouf ñom ñaar ko gañ rek jël ko woko ara bo almami te lo ci xal moy mort yor na portable legui de ah yow mort legui dafa évoluer yor na portable nan ouf lo dama fi nak day metti say metti kay dafa ni xex bala xex bi mu yor ko bala xex wallahi papa bal di gawa xex neena nga ba di gawa bi nak faw yenn sa ñuy xex papa bal di gawa wol mort amu ci la ni ni di xaram ndeyal nako job sa ay bu ak til wa ba allo waye ama pala fi ah wa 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 ko gardo wa man la almami sa waji lo ne sante yalla wa wa fo wa grand ñew na de ah bon grand kan la ñew neena da fa soxla won ñom ñaar mok mor fo ne ni wa pourtant sa keur lañ do ñew ñi ngi ni ci place de france bi mak mora and yaag mo yottil yaag mora am mor wa d'accord kon ñing leni xaar wa légui légui tout à l'heure ok à tout à l'heure ok ciao tay grand mo nobaté dé mor dé boy gisé négam gamo yor légui né ah mor dil bi amna ci mom jëriñ mor la sopré ko légui mo légui da ñëna ñu nan ñu dil bi ak léki la kalal da pa bi yon sonu nga dé wa je suis très fatigué yow ko la doon wo ardo momo wo légui waaw néna ma grand ñëw na da ko d'ailleurs fa lañ doon jëm waaw xaw ma nak limu ñuy doyé mais nañ fa dem waaw ba baxna ñu dem ha dekk bi nak ki xawma kan moko liggey way liggey na maire la kuy maire moy maireu dekk bi wa maire mom ñaat wa koku mom ndaw soosu meuna liggey yeet goor la han maire la way goor la ah maire ah bu nekké père day fi toj wa lolou de wax na xam nga ni li ko gis dekk bi fi bama fi xam di fi romb de nga di dem li tax ci bay fi ay til la fi amone ak bukki amone bayal bu mag bu ñuy footballé feulé waaw de nga ki kiko liggéey xamna ni ki jarna jappalé ndax ko fi ni dejj tek ko fi mu liggéey fi lu melni roy kay la dé lampi di tak nit ñi di dox di xam fi ñi tek seeni tank waaw ah ni dégradé manam dégradeur yoyu yépp normal dëkk bi am sécurité ki limu def liggéeyam rafet fu doon taccé sépp tawatul dëkk bi leer na nañ poussière sax dootu la topati légui boy dox waaw nak xam nga nak mom yak mi miti won nak xam nga luma bax yi bari won waaw waaw waye lepp lepp fatna kuy ram dila bot bu taxawé yobul la nañ dem mo nañ la dé boy ma tay leray bima gis ci buntu bi waaw waaw naka jek ma xamné saway ñew na tamit wa grand duggal ko jël ben 16 mi ngi fi ben 16 ngi fi mort mort yëkkat sama téléphone bala ko ci to xolo kanamu grand bi dé hein xolo gis na ko di ma ngi ni naka def naka wajaas bi waaw waaw na mo nal dé mort mo mort sama monde dara fer sax monde bi xana dama genn ngane ah mel def amnu ma demal keur bama len gadjé det bul wax wi ma dina wax det bo waxé ba nga démé ba tay ñewu ñu fi hein ben yoon de lañ fi ñew gisatuma len déggatuma len yeen la ngeen def goré wu lol de lañ ma def ndax né won na len né denk na len soxna bama fi mujju dafa am num ma def motax ma dum fi ñewugum dama defon da doon joy
And bolo yen ñaar ñi surtout lool surtout
Ndax seule l'union fait la force. Et les choses vont bien lorsqu'elles marchent ensemble manam et non isolément. Manam mani fekkil ko li wax yow nena mbiri fek mi ngi bolo di dem dara munu ko xajjalé lay gëna dem rek ah ba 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 motax nak ma bëgg ngeen bolo liggéey gorgolu ci liggéey mu ngok nak c'est tout ba dédé ma ñu dem wa dé bu lé dem du ngeen xala dé ay balé ñu dem dem ni atay yow do nga sok trop da ngay invité ci yo xamné da ngay nan atay wa do yow mi da ba ba borom jabar demé fela yendu sama fa demé ma xol demé le dimanche wa ma mën nga yëm lo bu gañé ciu ma fa ma ba ciu nañu ma wowe té ay xam nga né ci kër nga bok dañ fi fekk ciu waaye kon nonu dégg ré inshallah wul ma gor gor ré mor mor nga toj dégg na bambara bi mor nga toj la koy wax ay wa golo wa lekal beur bi jeexna bal diko sanni yeel non ay wa golo ko sanni ni ay bal ligay def way eh nek am fi eh dalal li ah ay wa golo quel bon mom bi nga ndef waw eh on pera ngol nga def barikal naka ligay bi barikal ana bol ba yo xamé nga ah bu ba père xamé na la kay yow la tekkalo ngenté li fi lol kay du ngenté yow ba nga mané ngenté la dama dugg mu doon dejj det kon da nga jawale keri père det yow ya bon ku bon nga ndax gis nga mak gis nga yeen da ngay ne jek jek rek dé ñu naan lu ko ray mo né ndaw la won té fekk ñak kersa yi nga nekké mak ñi mo leen koy yobé xana day fay war mal mak ko père non dé nga wax yoy yeb dé nga zik am am ba mo zik do fekk ab dejj bu ne xentene deug bu bes tak nga nan ma ngent la bal no def jojo ma fa def rafetut waaw aper war graw lolou jeex na am jalla golo gi na man lumay doye golo aper nga koy doxonto lumay dox di doxonto golo aper xam nga ñepp romb nañ ma fi wax ma len kama jallen golo gi wa lutax nga tamu ma ci wa mais c'est parce que golo gi bayam wa baye golo gi day sam dafa gañu waye ben ngeen kif kif baye kan golo gi kif kif baye kif kif ben ngeen baye copy conform golo gi zik am zik kam xol la man ngay mengale ak baye golo xol ko zik am ale ale am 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 xol ko te non la mousé nak am sik kon dal mom ni muy langané ni da nga bëgg wax ni bayam da daan langane mani damay langane ni yow mi yalla xir yow mi yalla xir am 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 ngay yar ñi nga xamné da leena alak yalla leen alak xol ko wa deglu rek xoluma man man wa deglu li ma lay wax man xoli golo taxuma jox yow mi nga xamné yaay dajalé boubou yi di leen yar da nga xamné ki bu neen won ñul met recc la sa bay ni ñul mel tepp dinañ japp sa bay bako yow yaangi mer ndax xam nga père sagawuma la ko lutax mer yaangi mer ful mer amal yar way xam nga lutax amal yar way sa bay deglu rek wala gey ko gëna rafet te gannaaw bi ci tay bul ma nekk yaak bay golo gi yeena niro mais da nga na niro mo non dina tok solo bon waxi bay ken waxuko wa deglu li ma la wax rek ay wa golo père kay jënd yobale ana bol ba wa deglu li ma la wax rek yaangi mer de père zik am Mais tu vas passer la journée, hein? Oui. Bah, voilà, oui, voilà. Oui, il faut que tu aies réglé l'affaire. Wow. Ardo, tu as dit que tu as un commerce qui a fait un peu de temps. Tu as un commerçant qui a fait une marchandise. Je suis là. Sinon, ça va? Ça va bien. Anne, c'est Yahya Mingsi Diam. Yahya Mingsi Diam. Voilà, parce que dès qu'elle est passée, je suis là. Je suis là. Voilà, voilà. Anne, voilà. C'est une servie là, Abi. Abi, je suis là. Mingsi Diam. D'ailleurs, c'est le problème. Abi, je suis là. Parce que Abi, tu as dit que tu es là. Day door guddi di door beccëk abi kenn xamatul lu abi ñu do ci keji du ko dooro do ba bu ko gisee do na ki abi la man nak xalaatuma ci kenn ku dul yow yow rek yaa ci mëna dimbali gannaaw yalla yow do ngi lañ ci yaakaar ndax ñun du chamiñ du ñu jaay du kenn ku ñuy joy daw gannaaw yalla yow do ngi lañ ci yaakaar aji li sas la ndax amulen ku goor sen keur ngeen jël ma man jappé wulen ma goro dong da ngeen ma def comme sen frère te yakarna na yit fess na del place frère
nga ñew wax ma waxu abi dina ci taxaw luma ci man tu sais ardo sama jabar la mais toujours mom day wax nan mom moy fajal affaire bi bopam te man dama nit ko xamni luñ ma bolé won luñ ma ci dugg xel nak pousse bu reul la rek xalé da koy form ak da koy for xel mi for nga ko tay ñew nga ba ci man wax nga mako dina ko fac mais nak lepp ci yeen la parce que demb ba ngeen di may abi monsieur sankar mom da ngeen ko warona set waxna ko je l'ai dit à ma femme nena ko nit bokoy may sa dom dang koy xol ban jiw la bok xol ndax ku bax la wala ku bon la mais il est méchant il est méchant et puis ban jiw la bok way ñew ni rek simla ak samla rek de la marque rek mbilim lacc rek ñu may la ki mais dina ci ve comme ça bon inshallah dina ci japp lu legui nak man je suis un musulman duma fa dem di wax ay tassal sey bek yoyu parce que un musulman du def lolu ma alaykum salam mor sama yow liguey kat nga liguey kat nga noko mor je suis content hein je suis content ba ma kay non kay toke ni voilà mor tu vas te mettre là comme ça mo meuna jakarlo yow mor xam nga ki hein xam nga dede sœur Ardo ah waaw xat kana mam jox na mam waaw moy sama ginaaw tol deug la ñu bok nday ak bay ñom ñaar ni lay na ngeen def naka keur ni lay ana bay mafa ana nday mafa mi nga def ak tangay tangi rek ma wop le ni lay versement bi nga ndi won la waaw wa legi dang may xaar ci parce que dama don waji dem ni xaar ma ci auto bi ma ngi ñew comme ça nga verser mako fu dama waxtaan ak ki tout rek deug la amna wenenu soxla sax buma la soxla won ngeek ki mbokki Ardo la rakam la waaw rakam la ben la rek ndax ak ma jël ma dila liggeyal te bañu looma dara bëgg nga ma lool way buma gisé lenn lo xamni nak day ñew ci yow doon lo xamni sa lorangé la doon ma rek li im ci jo xamni da na la dal sa kaw faaw ñu wut luko défense waaw ndax dal doon na war doy war go xamni dal xamna ni faw dal ñu ci jema def ndax li ma deg mom buñ ko défenseul bu ek sa kaw wa mo xam nga wax ji bu ko ñu rek ni ma ngi ñew ñame ko rek wala ndax monsieur sankere nama gis mu def abi rafet tout waaw ndax reprise ba mu ko reprise leg lolu lañ doon wax kout sunu ko miti nak c'est grave ça abi ak mi bi ci toge amut dom Allo, mais c'est vrai. Légui la wax ci bu ko dabé. Japp len ni monsieur Chankel. Ndax wi il est méchant, dafa soxor. Terre mu jigen boko rayul fo nok waro ko dor kamé. Amor. Il est méchant, dafa soxor. Waaw. Dafa soxor. Il est méchant. Deng. Waaw. Ma dégg ci wax jo xamni nak ci yow la ci yow la jëm. Man tax nak monsieur Ndjay dama lay xamal mbir. Yaari mbir yi dina ko xam. Hein. Ta dank ko peñ. Jëmele ko ci sa gemmi dafa bëgg nga jaar kan tam ko kurpe ndiemale ko ci sey beut da beug da gumba tan ko peñ yoy yep nga ñew ci yaa monsieur chankere jeun na pistolet pour kan neena dalay ray neena bu la rayut hmm bo la wulak ñu la ray hmm da na la tejj touti na ci mo yow de nga lim wax dina lim wax waye da la xam su la lalé la ke xam ma lalé la Hein. Mako lu tuti. Yo je t'aime beaucoup hein. Kuma neex nga. Xam lu tax. Liguey bu may ligueyal meun nga ko, yang koy liguey. Ba paré lo deg ci mbedd mi am kumay waxal lu bon, day ñew wax mako. Moma gënal almamé parce que almamé il est dama di sa chance que. Voilà. Yow sama nit nga sama rak nga. Yow tu travailles pour moi et je t'aime beaucoup. Kon dama dalal sen xel yeen ñaar ci monsieur Sankaré. Waaw. Ndax ki daf ma sas ta yow sama nit nga. Man ca dokol ya jola men ñu gëna samare mo la baro bu duggé ci man rek sanku man nak lay reub di ma wut le pistolet ak nangam sangam kéro bama yalla di bind tagguul monsieur Sankaré mala di xamal lu tuti ñett fan ma sanku sank kan 3 jours ma sanku ko ya wax li ci man lay jublu légui man ma doon waji jublu ci ay mbeureup muy jublu ci man ñett fan ma sanku dang koy ray ba mu dé nu gassul fat ay mbiram te kenn du yek nak ma mel ma mel ya ko wax ma koy def
moy sa am tas nak na xamna ni boko rayut dana la ray du ma sa ray fexé ko ray rek mani té nak ma dox la ci secret boy ray bu ko raté boko kulpé rek lu toni tan fa tay ay ni bu né yërbal ñet yow dana la fi dawul nar da mësu jub loxo sama turondo nar la won cheikh talib bu ya da nar loxom da jub durat durat da lañu gisé waye dé boko ray bam dé mani dé dal da dégu bon lay dé wuy wax buy dé day jout ah xamal la lool fexé ko nak nak day xamna ni bu joutul ragal na ni dina di nga joutou dé mani buy dé dina joutou tan nikoy sol duñ sol toubé ah anda nga tamane yu xarat dak tanto di tanto nek mi nga ma sanga na wax lool mo xate moko tok yi ci ko di ko nak do shaba oui deug lul bu hay mani dabu ci sa ban dama ko ci dabu nak deug yo tuddu wax ni da am ci bu ci xali justifier moy lan dul la nak yow timit ak sama rak nak lagi ah ah ci len man nga ko sakku def ci dul la neex de duma ci def lu ma wax la len non ah bo so bo am dara de tam nan mi mu ci def sama xal fer papa oui ma bokoy so bo ci am dara yow ma xam la ngay gor gu deug na ci mi sa west bi rek def ko yow tim ba li ngay wax yow da la fuy legui goudi nga ñew jël ci affaire bi ha boy legui lañu def moy damay genn ha n'est pas keur gi kenn wu fi a part aziz moy boy bi la hmm dina dem gendarmerie d'abord pour régler problème sankare ak abi jaar fenen pour sama problème n'est pas li am legui nak bu sama jabar ñewé bu ko ci wax dara dina régler lepp en douceur deng ha et puis xamna dina ñew legui ha sois sage man loy taxuma yow da nga doy war ha dede doy ma war yoy dinañ ko dijel do taxuma jox sa keur la doon def deng man duma japp di bax ndax da ngeen ma defal lu na ci dugg dekk bi yaak sa madam man buma abi daqay duma len bax dama la deggal lu bon lo xamni mi ngi waja dal sa kaw waaw te bugguma mu dal sa kaw bëgg na nga défense ko te xamna ni mën nga Moussa Ndiaye waaw bo jëjë jëjë borom këru madame Arto mo ni dana la pistolé man lay pistolé waaw dalay ray bu shit la dina la ray dafa soxol dafa bon koku ay mbiram mo waronu jëg bu yag la comme que légui ñëw na ci yow néna daf may pistolé waaw këram lay dem waaw fekk ko fa wax ko lumay wax gën dem sama yoon waaw gisoma ndax li ma lay wax ni ta fa dem ki sen chat mi aji waw mo fa dem ni ko daf la fek ngay bulo madam ak diko coup de pied diko reprise gone gi rek lay tek mang koy djou waw li jeunt ko ndax dina la lay dina li jeunt lolu mor waw te keur ga bo demé téléphone ba watuma ko laal mor benen bi nak duma ko laal benen bi moy sama passeport bi la bëggon ndax taxaw ci ndax ma dem états-unis ada jam états-unis ada dama ni ndax mo yobbu états-unis topatol na sama passeport kon bay ma dem nuyu madam wa dama nuyu madam ah téléphone da lay daj nak téléphone ba duko laal duko laal de duko laal ah baax na merci wa yow bo la wëjël lo cher ba fa nga nek fi di dugg ay trucs et machin là papa qu'est-ce que c'est ça wow je vais Comment? Je rêve ou quoi? Qu'est-ce que tu fous chez moi, toi? Qu'est-ce que tu fous chez moi? Qu'est-ce que tu fous chez moi? Qu'est-ce que je fous chez toi? Le fidèle! Mais imaginez, là, on a fait ce que. Attends! Je
explique une chose, hein. Fils sama kër fi nga tok mako mom may borom mako jënd sama xaliss ñak ko business donc ben amulo droit ñew sama kër sans avertir comme ça et puis solo wo fugulo duggu comme un voleur comme ça qu'est-ce que ça qu'est-ce que moi ça m'a le mettre là qui ça moi merde je non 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 faut pas m'insulter monsieur xolal mani xam nga la la lay wax waxal hein waxal que tu te tais nga comment ça que je me tais moi wax lu may wax genn kër gi da sama yone yow nga ñew sama na rien d'extraordinaire la nga xam war mo meuna étonné yow tu es méchant ñaanuma yalla am ala ni ngay amé yow vous rien ñaanuma yalla door suma jabar comme ni ngoy dooré mo mo tane li ngay def di jaay drok di genn ci mbéd mi di def le gros dos di wanawu ni la mel ni ni di jaay bax té nit ñi xamuñu li nga nekké monsieur ndjay la jeunesse veut un esprit sain pour l'avancement de son pays mais pas un esprit drogué. Je vais te dire une chose. C'est facile de. Si je te dis dina la sank xolal dina la sank yow dina la denc lu. Il est rigolo le gars. Est-ce que dengu luma la wax? Oui. Hein? Ñak fay da nga def. Un irréfléchi, un indigne, un gars nuisible à la société. Yena yak société bi, ce genre gi. Amul lenn mëna andi société xolal lu jëm kanam di jaay drogue di genn ci mbéd mi di wanewu mel ni la mel na la mel toujours di œuvrer dans le mauvais sens té les gens xamuñu ko gor gor nga yedd sa bop sa alal ji ngay tok di ba baxo pour lan alal ju lewul la bu la lewon nga mën ko baxo monsieur Sankré pour conférence tu dis ce que tu as à dire après tu fou le camp ku la xol xamna ku ñak jom nga enfoiré de merde ordure yow xolal waxajo sax yak ay wax la ñak jom méchant da nga soxor da nga méchant tu sors de chez moi deux quatre jigen bi nga don et puis je vais te tuer tu vas mourir une bonne fois pour toutes comme ça d'auto emmerder qui que ce soit hein allez dors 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 qu'est-ce que c'est que ça l'ose venir chez moi dit wa ay drogue ay nangam sangam ku fi inconscient ñeu jënd drogue ma jaay la ko ku conscient xam lu nekk ci drogue bu ko jënd c'est tout simplement drogue c'est pas bon c'est pas bon je le vends pour l'argent pour survivre di jaay rek jaay bu amna fumuy tambalé waye amul fumuy téré hein hein 10 heures lañ ma waxone bo démé ñinga ci biir mom nekk ci la lay neex rek wa nekk ci la neex rek hein ñu def ni li man ma am sama fulu ko tol ni di ci bëtt di naan rek hein yi mëss na ko ci fi ra jek jek bu kën dundu mané xat ci bir ni la kën dundu ko ah gos num ko tade kuy gos kuy gos kuy gos yow xana jama gritia gritia wa ko to yow ni sayon jama ni ngeen def rek du dugal sa bok dugalan jama moy damay dox sama dox aw lo senegal de yakuna yex yeet jigen la gritia yow gritia nga xola jakki ko sarnewu la gritia lay jënd door mo ma yow 1000 francs la door mo ma yox 1000 francs ya ngi bay ma allo wuy ma xamal ni ngi koy tuxé dé senegal de nak fi rebut ni rat nak yam fi mom jigen nak tuxum yamba Sénégal nak mom khotar gi ñi wax khot khotaral gi nak mi ngi ni yecc nak jigen nak tuxum yi amba gi metti ji ay salam alaykum wa alaykum salam mon père lo jay kay way yow ki lu defat wa xamé nga eh mon père xamé ma la won da nguma la won nga nan ma mon père waaw papa ji han papa ji wa mané ya fo jëm ni non fi rek la jëm ah yow ñu dégéré sé rek buccëk ngay dox guddii
ni rek ngeen di def bu ngeen joge wacc sen nday ñu teud ngeen deku seleen di xootal xootari rek top keur gooni rek bu ko defee ñu ciukure le na ciukuro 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 ba chercher len ba ngeen fess diel xawa li ngay wax dara leer na ci ah yow so tol koku bon gi ku ko ci xam nga ni mos bo deme fek ku melni man do la ci ba da la koy sawani rek xam nga ko ya ma ñetti mbusu ci ay giri ma dem ama wéccit de nga jël wéccit bi merci du ngeen lek seen te nday bu ñu yak leer fek na len ci keur goor ñi top jaakile gi mbedd yi naan rek ak sandit si rek wax ji de lay bañ ah baxna dina tiet sa bop merci kon ya nga ci yoon wa waaw tay mu ciukur mbuj de demal ci sa musiba rek yow mi de am nga ni fa nga jëm tay jaamu do fa am de liyahi tay mu neex tay rek ñu sabañ lako bam saf chap bu ñuy goor yi de ku len moy tuul ku ne gis musiba rek ay tay ya ngi wax rek kul fer namna re wuy ma maya def way may ni di cool nek nak affaire yi way sant ay bay deuk yi wax nak loy wut ci jox ma ci bagage gay ni gri ci ala beug sa copain waw sama gang nga ay bay way bay namna la ma ngi ni ay jam way yow bay dama bëggoon ñu waxtaan non affaire yi ndax yow tukh mi ngay tukh dama ragal ni mo la nara sank ya nga gassal sa bop ba mel de waw ndax yeen yi bu ngeen koy tukh langal sen resta yi du ngeen tala sang du ngeen tala lek du ngeen tala nan di xotal xotari rek tok sen xere ndende yi top tukh mi di tukh rek bu tukh mi tukh len bu ko defee ngeen yallu sen bop yi nak dof ñu nan da jo me u ju nday ja ko liggey ak da carrière ba ñanga me fess ci bop bi ak ni na ay jinné ko jombal ak fekk jinné yaangi ni nga tiet ci sa loxo meutu len tukh mi bala tukh mi di len tukh baxna paré nga yut ngay yut nga wara ba yut gan yut ngay yut di mbélé mbélé ni rek do ko la bi ngay kamone ci fi ci galé boko ñu len affaire boko day jaay da ngay muuma du li lay wax di tukh mi ngeen ni tukh yeen dafa ngeen ni bu ngeen ko tukhé lu len neex ngeen ni wax nit ñi da ngeen ni soppiku da nga wara nopi mbélé mbélé gi lay ñi bañ wa ma laaj la tukh mi la bëgg nga wax ma li ci saf ndax man chaakili xamna ni nit dina ko lek mu neex nga jënd ci wal nit di doxaan jigen dem mu may ko jamm aha muy delu waye yow tukh mi ni ng koy jënd ci fi amna lu mu saf nga bëgg xam ñamal mako yaay bañ sama père nga buñu waxtaan ni juro tax ma cey bay sama gaan nga sama xarit ga nak mo sama père nga wuy ma waaw naka afiyeli ni waay sant bi last bi la ki tolni kol tolni kour ni lepp la koy tuk dama non mako tuk rek teud mais comme ko sama père nga graw dama tal ko ñu jam acca talal ñu tuk ah si jojju nga ci def lu ma ci jëri ñawal set moko xëcce da nga naan si jojju ñawal rek lo xassaw jëw ci tukh mi gëna xassaw wi ma ñam ci ben rek yok famé tumoro ha waw ok hay uf Yeah. Okay.
No pinash tiay tay nyaay mi nak war na fe gëna mëna saf nak tay la jaay bu ñu mu sa nyaay kontaan ay yamba ay yamba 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 simakaali buksu buksu ay yamba simakaali buksu ay yamba ay yamba yamba ay yamba ay yamba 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 ay simakaali Pai, eu morro, não é de mim. Ai, eu acho... Morro. Ai, eu acho... Me quita por tu. Ei, ei. Ai, eu vou... Ei. Dá pra ele. Ai, eu vou... Vai, alegre, tem que não morrer lá. Bota, bota essa game no vai, né? Oh! Ai, eu vou... Duga, duga, cai, nem fugir, duga, duga, duga. Vai, eu... Vai! Não vai, moça, já é de mais, já é longa, mas... Ai, eu vou... Yabba! Yeah, I'm fine. No, hey, I'm fine. Hey, hey, hey. So far, I can't see. Yeah, yeah. No, mënu ma concevoir ki nek fi di yox yamba yeen mënu ka dégg pour interview deglu deglu dimbali ma ngay am loy wax mais yeen way ki yow fi andi wa bassilan kéro ba mu ñëwé taxaw né mo morta jangiru tuddu ci la ñoron def attention ci moment mais man mënu ma duggal man mais yow ki dafa dox way ki dafa dox nga na dafa dox sama damaay dox way loy tax sa lo bal ay ay way yamba ay bu ma forto la wax dé way yeen xana jaay lo len yo ya fi andi la ko yeen eh abdo ah idra ay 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 dox bel paquet bu taw rek essay dama sonu yi jeex na way bu mu demé non way man sax jour fi la jine interview soxna ci ya gagno ma la fer jeexul yamba jaag bi yomal yow fa nga di man kra ci la bok yomal jantal boy la yow jantal kra on ci la bok dama bu taw rek action la ko moy dox ni ye ye amna ko ci leneen nam ben yaq na fi moy lool bako sa ba kon non wa moy lool ben sa ba da ngay tax sañal gemmiñ ki ki innocent la quoi ba do buntu way yow man ngay jema ci xawé sama sutu rew yow lima liggéey lolou ngay jema yak touti nga ci nak dama koy wax non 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 munu ko monsieur ndjay munu ko ndjay c'est la police i police ok la ni ni mo lolou rombu fan yépp ma lay soxam légui nak tranquillement ñu dem nga jël taxi ñu dem wala ñu dikar bang ci bop koñ bi ñu patam patamé la ñu dem ha ñu patam patamé mama ci le fo aussi bon on dem tranquillement ngeen jël taxi ñu wand dem ba commissariat mani sa mu lu décider man kenn luma patam patami ndjay lool bok xalaté c'est mal ma ko né non motax dego ma tagalé ci taxi bi ha ci xalé ko mu dem non yeen ñaan appartement rek la c'est problème quoi mais luñ def ay ki a fi ay problème ba ngi ni dima li ma dina ko régler dina ko régler yi dal régler yi ba bi po sa le problème mom jaar na rek la wa wa ta la ci bu ma wa xam nañ lu mu déné quoi xam nga nan dama rek xam nga ki ba ma ko jëlé yagul ya nga comprendre ligéy ko fi bëss yu bari dafa ñëw bobbi tang jër xam nga ki ni wax dara mo jaay li nako ko jambar la non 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 li ñeneen nako jaay li du mom waaw ñeneen nako jaay ba xam nga 100000 francs ya xolal melni comme si de rien n'était koulal ci action bi ma réglé ko tecc sama lam tecc sa lam xamul ma lay conseil am luma lay conseil ci 100000 waaw goor ci avocat buy tej lo lam lu jaay fele sa way kasso bi tang na te metti na man tel bi mul ma jeul yow bul joy ne pleure pas trésor ça aussi jaay man ko fi joy ay lo joy man dama am liguey bu may xaar jeul 100000 boy nga dox mo gën yow quoi buma yëkkal nak ha
dafa am liguey bu may faal yo am mo chance hein munu mu fe nek bolé liguey ak ciow n'est ce pas wa d'accord légui tranquillement ñu dem ñu jël taxi ñu dégglu dina dem mais da nga wax ci am solo amna luma fayé avocat mën na ko ta amna yéne dina ko def man duma koy teud kasso ne pleure pas mon amour ne pleure pas ben rek la problème bi kañ lañuy dem kenn du fi def légui on lambar ñepp na ñepp dem Qui t'a pas fait rêver? Tu vois, moi, je vais te faire. Tu vois, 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 tu